إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون سدد لساني نور جناني صف أماني وزد برائي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس الغنى عن كثرة العرق ولكن الغنى غنى النفس رواه البخاري ومسلم عن أبي هريرة yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am nekkul bërile waaye am mooy doylu. xadis bi Bukhari ak Muslim ñoo ko solo jëlee ko ci Abi Hurayra. mbokk mi xadis bi lu mat a bàyyi xel la. boo doyloo kenn ëppalewu la boo doyloo kenn ëppalewu la jàmm ak tawfiq. mbokk mi lépp lu la yàlla séddee nanga ko doyloo te ñaan ko mu yokk ko. mbokk mi lii moo nekkoon xadiisu bis bi. ñu leen di dox dig daje ba beneen yoon insha allah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.